Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. jërë ngeen jëf courant bi kalaate ci diggante këru courant gi di Senelec ak Akilee moo xëy di feti ci xët mu njëkk l'Observateur journal bi mi ngi ñuy xamal ne coow ak ñol ak giita ngaas gi ci amoon ba léegi pënd bi wëreegul ne waxi déggoo ci kawi kaddu mu di négocier à l'amiable gi ñu ci bëgg loolee du ca mën a am ndax kilifa yu Senelec yi seen bëgg-bëgg gudd gàtt moo di ñu dog contrat bi résilier ko président Macky Sall noonee la leen ko santé moo waral bi coow li takkarnaase ñu mu ne kilifa yu Senelec yi nañu seet nu ñu fi yemale contrat bi Amadou Ly mi jiite Akilee l'Observateur nañu bi ñu ko ak moom ngir xam fan la mbiri toll li mu leen tontu moo di bëgguma cee wax coowal Senelec ak Akilee ku ci waxoon ba aw turam ràññeeku ci lool di Pape Babacar Ngom moom la journal Le Quotidien xëyee ci moom la nekk di portrait xamal ñu ne moom l'homme des affaires bii di Pape Babacar Ngom ginnaaw waxi Akilee ji ñoo ngi koy wax ci jeneen wax moom Pape Babacar Ngom ak doomam ju jigéen Anta Babacar Ngom ñoo ngi wax ci ñoom ci Source A pak bi ñu samp KFC la ñu yéenekaay bi baaxee yeneen xibaar yu ci am moo di terrain bi waral coow li ba tax Abi Ndour ak Pierre Goudiaby Atepa waa Ngomeen di xaxarante lu rëy journal bi xamal nañu ne terrain boobee ministre des sports ba woon di Daouda Faye Vava moo ko moomoon moo ko jëndoon boobaak léegi def na ñeen fukkeet dëkk na fa ñaar fukkeet ak juróom ginnaaw bi ci la ko luye waa Shell ñoom it ñu def fa fukkeet ak juróom waa Shell Vivo Énergie Sénégal ñoo jël pàkk ba luye ko waa KFC ba fii ñuy waxee fa ñu samp KFC dañu ko luye mu di lool journal bi nee nañu Anta Babacar Ngom ci boppam dëggal na ko ci waxtaanu mu séqoon ak journaliste yu Nouvel Horizon yi Horizon mën a tekki ci tubaab ëllëgu honorable député Moustapha Cissé Lo moom la ñu bari bëgg a xam Vox Populi bind ne li mu xam ba xam ko daal moo di dafa mel ne ku tàmbalee sànku ci assemblée nationale ndax ginnaaw bi ko waa APR dàqe ci seen parti bi waa Benno Bokk Yaakaar it génnee nañu ko ci seen groupe parlementaire Sud Quotidien dëggal xibaar bi ci xëtam mu njëkk nañu majorité bi seppi nañu Cissé Lo ci seenug langue ci mbiri Moustapha Cissé Lo yooyee Serigne Lahat Mbacké Ndoulo président mouvement ànd falaat Macky mi duñu wax ci Source A ne ñi nga xam ne ñoo jël enregistrement bi siiwal ko ba mu law wër àdduna bi ñooñee kenn waru leen a bàyyi noonee ñu toog ay daan war naa gàlle ci seenu ndodd Serigne Lahat Mbacké Ndoulo waxit ne Moustapha Cissé Lo soo fayoon naar bi xoromam kon lii lépp du ko dal ne lu nit di defaras gos rek président Macky Sall defal na ko Moustapha Cissé Lo teraanga ju nekk séq na ko moom kon moom Cissé Lo waroon naa góorgóorlu ba xolub Macky Sall buy tàngit du jugee ci moom lu aju ci moomi le mbir ba tey l'Observateur beneen gis-gis la ci amer jàngat na ne Parti démocratique Sénégal ak APR ndi xëy ndaax ne waa PDS bi ñu nekk ci donkaasi gi bukki ba leen mattoon mooy bëgg a matt waa APR PDS ak APR yéenekaay bi jàpp ne ñoo bokk wopp te it ñoo bokk nu ñu nar a mujjee ginnaaw bi ñu dàqee Moustapha Cissé Lo ci biir APR Les Échos bind na ne responsable APR bii di Bara Ndiaye dal na ci kaw ñi nga xam ne dafa jàpp ne dañoo nekk ci wetu président Macky Sall ànd ak moom di liggéey te gëmuñu ko seen bopp seen teraangay bopp ak bopp sa bopp moo leen bàyyi ci wetam nee na ñoo ñee jot na ñu xool leen ràññee leen régler leen ngir ngoree di gu rëy gi ñu nekkee mën a dakk leneen lu ñu doon wax it mu di Aminata Touré da ko plainte moom Bara Ndiaye nee na ba fi mu nekk ni jotul ab citation ba plainte bu jugee ci Aminata Touré ñu jugee ci Les Échos dem fekk Aminata Touré ci L'As yéenekaay moom présidente conseil économique social ak environnemental ci statut fédéral ba ca Ndar ca lay wax la mu ca wax moo di dafa gis ne dañ ko faa war a jëlee samp fa statut ndate yàlla rek moo xam coono bi nga xam ne jigéen ñi seen i jëkkër faatu ak ñi nga xam ne dañoo sëy ba tas ñoo ngi koy dund ngir mën a amaat yeneen jëkkër Soleil national moo ko bind def cib gëstu ba wax ñu ne jigéen ñooñu li leen gën a sonal mooy fu ñu bëgg a sëyi baa boog fu ñu sëyi dañu leen di baatal ak di leen dëkkal fu ñu dëkkul L'Observateur mel ne ko naan ko dëkk bi lu nekk am na fi bil yéenekaay bi moom it ab gëstu la xëy gëstu boo xam ne mi ngi koy jëmee ci jigéen ñi nga xamante ne ji dañuy am góor bëgganteek moom yàlla def ñu bàyyi ko fi dem sëy keneen te seen mbëggeel te ku njëkk ka du jeex ñooñee la ñuy dund nañu koy dunde am na ñu bari ci ñoom ñu ko wax ci l'Observateur. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.